buñ ñëwee nag ci ñaareel tomb bi ci xamin mooy as-salaf buñ ko waxee Ibnu Faris nee na as-siinu wal laamu wal faa aslu yadullu ala taqaddum wa sabq. Ibnu Faris nee na bu ñu waxee salaf baat bi siin la ak laam ak faa mu ne loolu nag cosaan la boo xamante ne bi lu muy firi mooy ku la jiitu ak ku la fi njëkk képp ku la jiitu njëkk la fi kooku noonu sab salaf la loolu ca maqaayisul luga fa la ko indee. Ibnu Athir nee na mu ne salaful insaan man taqaddamahu bil mawt min abaa'ihi wa dawi qaraabatihi wa lihaadha summiya as-sadru al-awwal min at-taabi'iina as-salafu as-saalih. nee na buñ nee salafu nit ki mooy ñi ko jiitu mooy ñi nga xam ni ñoo ko jiitu faatu jóge fi ci ay baayam ak ñi nga xam ni ñoo ko jege ak ñi nga xam ni ñoom ñoo ko jege. mu ne moo tax ñi nga xam ni ñoo ñu jiitu ci ñu njëkk ñi ci taabi'iina ñu leen di tuddee mag ñu baax ñi loolu ca Nihaayatul Gharib la ko tudd. qaala alayhi salaatu wa salaam li Fatima yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na suñu ñu ko xee doomam ju baax jooju noonu ñu naan Fatima bintu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko inni laa ara al ajala illa qad iqtarab fattaqillaha wasbiri fa innahu ni'ma salafu ana la. mu ne ko yow sama doom Fatima man de gis naa ne sama waxtu jege na na nga ragal yàlla te na nga muñ bu ma fi jógee te na nga xam ni man maa gën ci ki jiitu ci yow. kon foofu baatu salaf la jëfandikoo xadis ba rawahu Buxaari. ñetteel gi ci taarifaat yi mooy man humul maqsuuduuna bi salaf as-saalih. bu ñu waxee nag mag ñu baax ci lislaam dëgg mooy ñan. as-salafu as-saalih humu alladina aayashu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. bu ñu waxee mag ñu baax ña ñooy ña nga xam ni dañoo dundandoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wa man ba'dahum ak ñi nga xam ne ñoo topp ca ñooñu noonu ala nahjihimul qawim jaar ca seen yoon wu jub wa min as-sahabati wat tabi'in dala ko ci saxaaba yi ak ña topp seen gannaaw di taalibe saxaaba yi wa atbaa'ihim bi ihsaan ak képp ku leen topp ci njub wa hum ahlul qurun al mufaddala ñoom ñooy ña nga xam ni ñoo nekkoon ca waxtu ya gën ya siècle yi gën ya comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ni xayrun naasi qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum mu ne ñi gën ci nit ñi mooy sama maas ñi ma bokkal siècle ak ña ca topp siècle ba ca topp ak siècle ba ca topp ñoom la ñu tuddee qurunul mufaddala. xadis boobu noonu Buxaari solo na ko. wa axbara alayhi salaatu wa salaam bi xayriyati haa'ulaa'i wa hum amdatu diin. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci mbaaxam ak ngënal ñii nii te ñooñ ñooy kenn diine ku leen di roy ci diine kuy roy ci diine ku ne ñooñ ñooy première pierre bi nga xam ne ñoo ko war a roy. wa kullu man tabi'ahum wa iqtafa atharahum fa huwa minhum. képp koo xamante ne bi topp na leen jaar seen yoon kooku ca ñooñu la bokk. wa idan hada huwa al-islam wa siratu al-mustaqim wa hablullahi al-matin wa sabilu rashad al-musilat ila daaril jinaan. kon lii mooy yoon bi nga xam lii mooy l'islam lii mooy yoon wu jub bi lii mooy buum bi nga xam ne mooy jokkale nit ki ak boromam waaye lii mooy yoon bi nga xam ne mooy yóbbu nit ba dugal ko biir àjjana. kon nit ki war naa góorgóorlu di topp mag ñu baax ñi. yaqulu Safarini al-muraadu bi madhabi salaf ma kaana alayhi as-sahabatu al-kiram radiyallahu anhum wa a'yan at-tabi'in lahum wa atba'ihim wa immat ad-din mimman shahida lahu bil imamati wa urifa 'azama sha'nihi fi ad-din lawami'ul anwar ca téere ba la ko waxee. mu ne bu ñu nee yoonu mag ñu baax ñi mooy yoon wa nga xam ne ca la saxaaba yu teddee soobu woon ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ña ca taalibe saxaaba yi di taabiin ak ña topp seen ginnaaw ba ci a'immatu diin borom ngir ya ak ñépp ñoo xamante ne bi seedal na leen ak tànk yu sax ci
diine nga xam ne xamee nañ leen ak njàmbaar ak liggéey bu rëy ci diine ñooy mag ña kon ñii lañ jublu ci mag ñu baax bu fekkee ci histoire la moom mooy qurunul mufaddala jamono yi bu fekkee ci doxalin la mooy yoonu saxaaba yi ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak képp ku jaar seen yoon. ñaari tomb bi mooy xaalu nabi sallallahu alayhi wa sallam ma alquran buñ nee jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ci biir weeru koor ñu ngi tàmbalee ci borom bi subhanahu wa taala nee na شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان weer koor a ngi nii mooy weer bi nga xam ne ci lañ wàcce alquran def alquran boobu noonu muy njub ci nit ñi ñëpp bokk ci waaye di leeral njub di tàqale lépp luy caafaan kon alquran mu ngi nii wàcc ci fan la wàcc ci weeru koor waaye alquran nekk njub ñeen boo leen di def ñeenti bokk yàlla ku ci jàpp ku ne texe rabata subhanahu wa taala shahra ramadan bil quran boo xoolee ci aay bi fi da ngay gis ni borom bi subhanahu wa taala dafa lënkale weeru koor ak alquran fa huwa shahrul quran kon weeru koor moom mooy weeru alquran moo tax borom bi subhanahu wa taala ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr mu ne ñu ngi ko wàccee moom alquran ci laylatul qadr wa ma'lumun anna laylatul qadr fi ramadan te ñëpp xam nañ ni laylatul qadr moom ngi nekk ci biir weeru koor wa inzaalu imma al inzaalu kulliyan min lawhil mahfuz ila samaa'i dunya bu dee wàccee bi mun na am wàccee lépp alquran yépp benn yoon wàccee ko ci jële ko ci lawhul mahfuz indi ko ci asamaanu adduna bi awil maqsuud biha bidayatu nuzul alquran ila nabi sallallahu alayhi wa sallam wala boog ñu jublu ci jamono bi nga xam ni ci la alquran doon wàcc ci asamaan bu suufe gii nii ñëw ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wa ala kullin fa kullu hada kaana fi ramadan ak lu ci mën ci nekk ñaar yooyu yëpp biir alquran ci biir weeru koor la woon moo tax abu muhammad al-qahtani mu ngi wax ca nuuniyam mu ne la rayba fiihi bi annahu tanziluhu wa bidayatu tanzili fi ramadan mu ne amul sikki sàkka ci ne alquran yàlla moo ko wàccee te tàmbali waaye ak wàcc nga mu ngi nekkoon ci weeru koor kon iqra ba muy wàcc boo fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nekk ci weeru koor ban ci li borom xam-xam yi wax mooy mboolem xeeti téere yi mës a wàcc yépp ci weeru koor la wàcc ci weeru koor la wàcc wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yatadaarasu alquran maa jibril alayhi salaam fi ramadan noonu la itamit la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nafare alquran ak jibril ci weeru koor bu weeru koor jotaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ànd ak jibril di nafarat alquran jibril wàccaat mi nafarat alquran moo tax qaala Cheikh Salih al-Fawzan kaana jibril ya'tiihi al-qur'aan fi ramadan yaqra'uhu wa yu'allimuhu wa ya'maluuna bihi wal-qur'aan hadyun qaala ta'aala hudan lil-muttaqiin mu ne jibril da daan ñëw di wàcc ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor ñuy jàng alquran di ko jàngale waaye di ko jëfe yi tamit ndax alquran jub la moo tax yàlla mu ne alquran jub la ñeel ñi nga xam ne ñoo koy ragal fii nii nag ñi ko ragal ñoo ko wax ndax ñi nga xam ne ñoo koy jàng di ko gëstu di ko xam di ko jëfee ñooñu lañ la jublu fii moo tax mu indi la leen muttaqin wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqumu al-layl bil quran hatta yatawarrama qadamaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan taxawee alquran di ko naafilaaye ba tànk yi néewi ngir lan ngir cofeel ak neexaay gi nga xam ne moom lay yëg ci alquran bu koy jàng moo tax suñu yaa Aïcha radiyallahu anha nee na kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yaqumu min al-layl hatta tatafattaru qadamaahu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan taxaw ak alquran di naafila ba tànk yi daal di xar tànk yi fekk fa qultu lahu lima tasna'u hada ya rasulallah ma ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tax ngay def lii lu tax ngay def lii wa qad ghafara allahu lak wala wa qad ghafara laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara te borom bi subhanahu wa ta'ala jéggal na la say bàkkaar ya jiitoog ya mujj
qaala afala akuna abdan shakura muttafaqun alayh. kon lan tere nekk jaamu sant yàlla ma defal xéewal gi teraanga gi jéggal ma samay bàkkaar yu njëkkal yu mujj defal ko kenn lu tax man ni tamit du ma taxawal defal yàlla lu ko kenn defalul. kon buñ la defalee lu ñu defalul kenn yow tamit da ngaa war a def lu kenn deful. moo tax sallallahu alayhi wa sallam tamit taxaw def lu kenn deful. moo tax imam Busiri dana wax ni zalamtu sunnata man ahya zalama an ishtakat qadamahu durra min alwarami. tooñ naa sunna ki nga xam ni moom dafa taxawoon doon naafila ba tànk yi neewi te man maa ngi ni ñaari rakka sax joxe boo ko ci guddi. kon nit ki dafa war di góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax rawat na digganteem ak alquran. kon ñii la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam meloon ak alquran rawat na ci weeru koor. wa qad ruwiya an abi dharrin anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaama bihim laylatan 23 ila thuluth al-layl. mu ne yonente bi moom ci guddeg ñaar fukk ak ñett taxaw ba guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj benn xaaj bi yëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naafila na ko saxaaba yi àndal moom. wala yonente 25 ila nisfi al-layl guddeeg ñaar fukk ak juróomi nag boobu moom da koo taxaw ba genn wàllu guddi gi. genn wàllu guddi gi yëpp la ñu naafila ah qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan naafilal guddi gi yëpp wala nga xaaj ko ci digg bi wala nga xaaj ca loola. fa qaalu lahu law nafaltana baqiyata laylatina saxaaba yi mbir mi neex ñoom ñu ne ko sallallahu alayhi wa sallam te ngaa woon a naafila ñun li des ci guddi gi yëpp ñu fanaanee naafila. fa qaala sallallahu alayhi wa sallam ak yërmande gu rëy gi inna rajula ida salla maa al imam hatta yansarif kutiba lahu baqiyata laylati. mooy na ngeen xam ni képp ku naafila imam ba naafila nga pare imam dem ngeen ñibbi danañ la bindal la des ca guddi ga nga xam ne naafila woo ko danañ la bindal tiyaaba bu taxaw naafila ba bët set. kon kuy naafila ku ne na nga taxaw muñ ba imam sëlmal nga door a dem waaye bu yàkkamte wala sonn wala bugg a taarkal la ca des xam ngeen ko ba nga xewlu rek tax nga ndeysaan yàkkamte naafila gi daal di dem loolu bokkul woon ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wa kaana imam Ahmad yaaxudu bi hada al hadith. moo tax imam Ahmad da daan jëfee hadith bii nii da daan wax ni wala yansarif hatta yansarif al imam. moom da daan wax ni kuy naafila ku ne bul dellu ginnaaw lu dul ni imam dafa pare sëlmal nga door a dem. wa qaala ba'du salaf man qaama nisfa al-layl fa ka'annama qaama al-layla kullahu. ñenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni ku taxawee genn wàll guddi naafila genn wàll gi mu ngi mel ni naafila na guddi gi yëpp. kon loolu mooy melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam ak alquran ci weeru koor. da ci daan jàng guddi du ko daan jàng bëccëg da daan taxaw naafila genn wàllu guddi gi wala mu naafila ñetteelu xaaju guddi gi.